bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Mamadou daal loolu mooy li nga xam ne moo fi am jamono ñu toll nii gis nga donc li gars yi mobilisé ci ay oto ëpp na ci ay ambulance ak ay oto sapeur gan yaakaar naa ne gan ëpp na 20 véhicules y a tout le monde gan actuellement ñëw fii di ko seetaan bâtiment bi nag mi ngi nii actuellement nii ngir waa ji di ko ñu ngi nii di ko daaneel voilà ma tax ak comme ça ci koy gën a gis nga ko. damay yaakaar xaalis xanaa ndox mi moo ko ndox mi ko gas ci suuf moo ko ma yaakaar. waaw kër gi dafa nekkoon en chantier pareegul woon dama ragal ndox mi ci suuf gan mooy ci mooy voilà ndox xam nga fi napp bi dafa jege. napp bi dafa jege xoolal garabu guy gi fi mu nekk. voilà garabu guy gi war daa am ndox. dama yaakaar ne loolu moo tax bâtiment bi gan nekkoon en chantier mais malheureusement gan effondré wu la malheureusement effondré wu souhaitons ko daal mu bañ a am nit ku fi nekk waaw loolu la ñuy ñaan am ñu ne ko ci biir. ah bon ah heureusement bu yàlla bu ci ñàkk bakkan am boobu yàlla bu ci ñàkk bakkan am ndaw si nee na am na ñu ci nekkoon jot na leen génnee ba yóbbu leen donc souhaitons ko mu bañ a am perte en vie humaine.